dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. mbokk yi di amaat mbégte rek bu baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 maam ni ñu koy defee saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye tey damaa toog ak beneen ndaanaan boo xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax saa su ne muy ànd ak ñoom ci liggéey bu rafet bi rawatina nag di leen bëggal ci lu bëree muy suma siste Ndiku te rek ma fekk ko sama koñ si secteur bi si digg ñàng tengu tey fa laa ko fekk nag fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di quelques actualités yi nga xamante ne jamono ji sénégalais ñu ngi ko doon dund rawatina nag combat bi nga xamante ne weesu na diggante Balla ak Tapha Tine mu doon doomu Géejawaay loolu lépp dinañ ci waxtaan du ma wéyal suma ay kàddu lu bëri dama koy nuyu rek daal di koy bàyyi mu nuyoo bokk internet yi Ndiku te moom dama laa taj mais maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee. maa ngi lay fay El Hadj di nuyu waa Sénégal Buzz di nuyu sénégalais yëpp di nuyu Géejawaay bi may yeewoo émission bi boo gisee lu tax ma defee ko fii c'est normal Olof Ndiaye dana lu tax ba tax moo tax man nee naa Grand Médine mooy sama petite section sama moyenne section sama grand fii laa jàngee fii laa defee lépp daaree lëg nee naa leen fii laa débuté ñii ñoo tax ma am fit ñii ñoo tax ma ñeme jam-jam yeeg yëpp am jom waaw am sama palmarès ba milieu reconnaître ma fii daal laa débuté defee sama lépp banlieue 13. muy dëkkuwaay bu nice boo xamante ne ay Baay Faal a ngi fi ay nit ñu baax a ngi fi façon nit bu nekkee ngi biir fii boo fi xamul day fekk dëkkoo fi wala fréquenté woo fi naka ngay wax ci waa Grand Médine. waaw parce que dañoo baax am na loo xam ne li ma naan chaque jour li ma ñin ñu naan ma Ndiku bëgg nañ la ba pare sa jaar-jaar jarul nga koy nettali parce que tey boo xoolee Géejawaay laa dëkk mais sama lépp fii laa ko defee mais sama yaay moo ma woo bi sama papa nelawee ne ma boo bëggee am sama ngërëm ñibbisil ma ñëw ñibbisil xam ni jigéen laa laay fu bandi jigéen amul sens comme tey suñu raq yi commencé nii ñu leen di jay ñu nekk ci réseaux sociaux yi di dagg seen yaram di sàqami ay paquetu gaam di diwoo nambe di xëppoo suuf yooyu amul sens man tey sama live lu bëri dama koy regretter li ma naan man fàqumaan bu jigéen laa woon bu ma ñibbisee koñ bi ndiiraan gi dañ may topp ñibbisi na ku ma àndal sa doom ngeen ko bàyyi kii baaxut day fàq mais live bandi jigéen moo am sens doo ci jëlee dara tey ku la doxaan sax seen waa koñ dañ naan ko bàyyil kii baaxut fekk ne aka ngaa baax li caa sekk chaque jour rek du ma taayee di ko wax mais mën nga fekk nit ci pooju ndeyam nga takk ko du baax nga fekk nit ki ci baar nga takk ko mu gën a baax ka nga takkee ci pooju ndeyam kon il est temps ñu reculer man jigéen sax ma gisee ne ma Ndiku yee dara du xew yow rek laaj topp ma ne ko bul ma topp de toppi jël keneen voilà. mais nag nga ko gisee jamono ji wax nga ko sànq yaa ngi ci jox xale yi ay conseils ñu bàyyi live bande bi mais jamono ji bokk na si lu koo dégg damay bëgg dund milieu damay géem damay def yi loolu lan nga leen ci wax. waaw parce que ay débutants lañ te bëgg nañ ko dund man boo xoolee bi ma siiwee TikTok man maa njëkk a taxaw avant kenn ma wax sam bopp ma taxaw ni milieu laa doon dund mais wax ji amaana ba ma koy wax li ma naan wax bu dofee nopp yooyu dégg a wër à chaque fois bu may communiquer dama naan ngaa koy public ngaa koy toogee leen ne xamoo leen fi may waxee mais nan tey xama parce que milieu dafa bëri ay façon dafa bëri façon ku nekk ak lu lay dugal milieu mais tey da ngay dégg sax nit daal di take TikTok daal ne inscription milieu ñaata la nga gis ay élèves yoo xam ne dañuy bëgg a dund milieu tik xoolal tey ñun waa banlieue ñoo ko daan sol jigéen ñi mais léegi da ngay gis xale jigéen ñi mooy loolu man tey sama ngor mayetuma sax man Ndiku te maa daan dàq yooleel saltel di dem stade di sol ay tik di jënd laa fa coopérative bay baara 8000 mais léegi bu may dem damay sol lu correct yàlla taral ma may dagg ay ticket loose amateur 15000 mais parce que dañ lay tàppeel benn étiquette te amatul sens te bonuñu
mais kàllaama yi rek boo ko waxee rek ñu ne ñii dañoo vulgaire wala ñuy communication la loolu ay genre mode wax la loolu xol bee am solo rek mais nit ki buñ ko giseel te xamoo ko. à chaque fois dañu koy gis ci loolu boo communiquer wala nit bu waxee wala nit kuy fréquenter milieu ñu ne ko bon la baaxul day yàqe. waaw loolu ñi xamul ngaa xëy ñooy toog yor seen commentaire ak connexion mais parfois da nga man nit yàgg na ma giseel ma ñëw ba sa koñ toog ak sa waa koñ nga jékki-jékki ne ma Ndickou maa ngi jéggalu ndekete dama doon bàkkaarlu ci yow sa xol dafa kiling dara nekk mais la at na amul solo moo tax doomu jàmbur boo xamul rek nee ko mais nag xale léegi nee nañ Baye Fall yi milieu la ñu bëgg de parce que góoru milieu moom ñoo leen mën a maîtriser lan ngay wax ci loolu. waaw loolu boo xoolee ñoo ngi gasal seen bopp ba mais live milieu amul sens xëy liggéey daan sa doole moo gën bu la yàlla mayee 2000 mooy loolu gagné fighting sa propre life mais léegi boo xoolee town bi moo toj xale yu jigéen ñi lan la yow bëgg nañ ci cheveux yi bëgg nañ ci iPhone boo waxee man parfois nit woo ma Ndickou doom may benn xarit nante boo xam ne day fayeeku mais la bul ma dugal nga wut far bu correct live boobu amul sens ndax buñ tàncee bërëb bi yow lam la may yëpp yaa buumi dañuy ànd ak jaw yéen ñaar ñëpp la ñuy boole defeere kon loolu nga wut loo xam ne boo tëddee da ngay nelaw lu doy nga jaamu ci yàlla. bokk na xale jigéen yi tamit di sànq yenn Baye Fall yi ci nekk ci milieu di leen pousse ci yenn bëgg-bëgg yi di ànd ak moom lu mu am jox la lu mu liggéey jox la bu nattu taxawee nga say dem bàyyi ko. déggoo ma pertamaade te alir bi ñuy daw guddi gi ñu toll góor yi saxiir yi yaay booy wóoyee tax ñuy daw lii tey Ndickou yor na benn 12 Pro Max nga ne sa copain xoolal Ndickou 12 Pro Max bi mu yor moom laa bëgg copain Ndickou gënu laa ñeme tali bi wala gënu laa soxor yow nga dem jëndi sa dun yow sa bégu naaw ñàkkante jël loo xam ne yow nit ki liggéey na ba sonn léegi sa copain bu dem kaso lan ngay wax woo milieu yi nante bu daanu ma wëri ji keneen wóor bi sax du ñëw violent laa la wax ba lay jëlal waxkat boo ne ko sa far be doon daw ndax yow di la jàppal ay cheveux di la jënd iPhone da nga naan damay wëri ji keneen te yow loolu nga liggéey yow ku góor ki jox ko sa yaay moo gën mais wóoyi nga jox ko wóoyi te wóoyi duñ ko jar boo daanoo kaso beneen nante la ñu wëri buy fayee gémmante seen biir wóoyi ñoo leen jaxase. wóoyi ñooy indi yooyu wóoyi ñooy ñëw naan la diw man lay topp diw man lay wër wala diw moo la gën a am weccet wala yow ay buuka ngay toog di xaar te kii day fayeeku seconde loolu boo ko waxee góor yàlla xolam day kasawu day am lu ko metti danaan faru Mariama ni mu nee am la far dàqumaa am te wërsëg yi yamuñu loolu dëgg la jigéen ñi ñoo leen dawloo benn ali mais buñ demee ba dugg ci mbaam bi toog di xalaat naan woo bi ma doon daw jaru ko nga dugg ci chambre yi fekk fa naaxu photo woo jeelwaan ni di la jàpp kool sa woo bi diw taf na ko fii ci dàmbaloom bi lii wag lii man dama dem man ma dama réccu baat ki yàlla damay tëju di réccu man live li ma awee dund milieu amul sens amul sens nañu reculer moo gën doo fi gagné dara fii kenn gënu fee xajam kenn live bandi jigéen chaque jour dañ koy wax amul sens xoolal jigéen buy bandi lu ci lan ngay mujjee dañ lay cof wala ñu crime la sa famille ñàkk léegi da ngay gis jigéen sax day taxaw di tëkkante góor yàlla kulu di fëgg dënn amul sens nañu reculer man ku ma ciy woo Ndickou mais la dundatuma loolu dama ko teg fee amul sens nañu reculer ay inscription milieu ñaata la ak lii milieu amul inscription voilà amul inscription inscrit wala live bandi loo ci daje. da ngay gis ñoo xamante ne léeg-léeg ci internet bi dañu koy bëgg di dund ndax benn Ndickou bi wala gis gars yi ni ñuy nekkee ci milieu beeg yooyu noonu. mais loolu ci làmmiñ laa yam mais parfois damay toog jotaay ma sëgg nga ne Ndickou mi pourtant du wax Marème Naar noonu keroog semaine bee tik benn influenceuse lan la dugal Ndickou Marème Naar Mia Tous Tasar dañuy jaay làmb pourtant mbër yi dañ leen di xam ñun woowuñu benn mbër de mbër yi ñoo ñuy woo ma wax ko tey diw damaa am combat boo waxee ñëpp lay déglu daggal ma sa yaram jaayal ma sama combat boo ko defalu mere ay booy koñam nga jënd sa ring line jël sa temps sinap waxal mbër mi lu baax mais après da nga ciy dégg lu nekk ñu naan ay temps yi da mbër mi da koy kepp wala day génn ak mbër mi fekk ne mbër yee lay woo nga yooleel ko defal ko vidéo dagg sa yaram après da nga ciy dégg lu nekk ñun jigéen ñu yooleel mbër yi ñoo gën a sonn ay daa xamee mbër mi wala temps yi mbër mee koy jël te benn mbër jëluñu ñun mbër yi ñoo ñuy woo site internet laa koy ñoo ñuy woo dañoo am combat nga daggal leen yaram wala seen booy koñ mais da nga ciy dégg lu nekk da nga ciy dégg lu nekk lañ la ciy waxal Marème Naar xoolal taayee liñ ko fi waxal am na droit daggal prince yaram ginnaaw raay la dëkk
waa Pàq ba. mais dagg yaram dafa am ñu koy dégg te comprendre luñ ko ba waxee dagg yaram dañuy jàpp ne da ngay jël paaka wala lam sa dagg sa yaram nan nga leen si leerale leen si dagg sa yaram. du waxin la ay terme la ay wax noonu di rafet rek mbër mi moo xewle lii ak lii comme ni ma naan parfois sam papa Tafa Maada ama ñaama gàtt baaraam mën jéere laax yaa ma gën a xam ne ko papa yëngalal ci suuf ñu yëngal ci kaw yox jëli la ko rangit daw taru ay terme la maada bi sama xarit la maa ngi koy bëggee di ko encouragé di ko xamal ni bu amaatee lamb incha allah yàlla da koy may ndam lu rëy ci kaw lamb jooju nag ndiku ci laay taxaw ak yow parce que dafa amoon lamb ju mag joo xamante ne sénégalais yi dañu ko dund ak mbégte yow it nga doon doomu Géejawaay muy Balla Gaye Tapha Tine lamb Balla Gaye Tapha Tine bi yaa ngi woon stade yoole nga ko dagg nga sa yaram naka nga dundee lamb ji. waaw boobu ba may quitté la ma ñin ñi def vidéo ne ma ndigu foo jëm mee leen stade mee leen ci digg ñànk tàng bi soos bi wër ñu ñuy capp fu ne ma ne leen gaynde Géejawaay woote séeri bu ci bàccale bàyyi Mahamed kooku bu wootee dañuy dem wuy ji ne dañuy takk ba mel ni say naanaa ne leen tey aadu toog tribune Kolasaar la loolu dèjà boo ko déggee mooy ndox yeeg yëppay dem tribune bi daa war a salte rapajo parce que Balla woote gaynde Géejawaay te xam la moo tax ma bëgg ko man si taay sam papa de li muy song moom du xaar kenn di yeex lan la ko waxoon Tapha Tine boo ma yabee lii nga am ci open presse bi profitool nga wax li ngay wax mais pourtant na ma ko wax la ko defee moom mu ñëw di mel ni mbaamu communion kuy yanu ay frigo di mel ni nagu seex beetu Balla daxaa lekk ci ay seconde mais signature bi Tapha di yuuxu moo yow tiitoo woon yow. déggoo li ma la wax Balla Gaye dana ko yow lii nga ci am ni ko lii nga ci am boo waxee pere nga indi endurance rapidité mais na yokkaat cere yokk doole ji na gën a yokk doole ji waaw li Balla bëre keroog yóbbu Tapha ardo moment yow lan ngeen dund. dañoo kontaan tribune bi ñëpp a foogoon ni day màbb waaw nan ngeen ko doon dundee keroog. waaw moom nag mu mel ni ku ñu xabtal di mel ni irk Géejawaay ragal du fa dëkk nag. ragal du fa dëkk mais ndam dafa am ba pare nag ñu am lu ñu wax quoi ne da ngeen a saraxe Tapha Tine Aziz Ndiaye ak gars yi fa ne ñoo sax. Balla ku nekk bisam ñëppay kontaan stade day fees dañ koy rafetal adversaire bu mu am bu téenee wa def nii loos bi jàkkaarloog yow nga xam ne dawut yotaa waaw. moom Balla. yow doomu bàyyi ngay ne Géejawaay la. waroon déggee mbër mi jeexal na Balla yàqu na. musu jeexal Balla nu ko neex lay mel barki yàlla musu jëm man moom dama maa bëggoon boppam boo waxee mu ne ma mbamb laa yoole laa waaw. keroog nga gis ko ci stade bi bu mu simmeeku Tapha Tine simmeeku ñu bëri na teel a ko Tapha di rey. waaw parce que xam nga lan moo tax xool nañ cuisse arrière Tapha Tine yi mu mel ni nag rek ñu daal ne mooy loolu comme moom day jëliwaate. Balla ne leen def leen nànk tey leen mu naan na heure bi gaaw di fuddatu di ñu xëbal di nappe. di simb di tëbale xale yi. maa yow tiitoo woon. tiit lu may tiit. barki yàlla musul ñeme Balla Gaye. waaw déggoo ma. kon da ngay dëggal wax jooju ñu bëri dañ ne Tapha ragal moo ko daan. doom bàyyi ñemee ko musu ko ñeme dafa am musul ñeme. Balla Gaye nee na ko lii nga amoon ci làmb ji face bi la ko waxoon ne ko lii nga ci jot a am waxal li ngay wax teel a sant gërëm xam ne bu ko daanee du am temps plateau ba du moo fa war a dem nga xam ne kon kooku wax dégg-dégg la laaj. waaw. Balla marché Sam Pàq Baye Moussa école ba. Balla du ragal. doomu ndey Lamine Thiam ndeysaan fi nga nekk yàlla ko fa yàlla jëlee Balla ba pare xam la moo tax ma bugg ko man looloo tax ma gën a téye Balla. ndeysaan benn booy bu jógee kaso mu ne ko xoolal ni nga amee doole am rallonge indi ko ba këram moo buuse utal ko licence pour mu bëre far ndogal dal ko nii day jël booy Géejawaay di leen sensibiliser bu gisee ne am nga palmarès bi am nga gabarit bi mu conseiller la barki yàlla man di ko ma wax ko tey geste boobu laa ko jàppee mais xam nga rek jaam ak ndogalam waaw. jaam ak ndogalam. Balla fan la jëm. Balla pare na jël couronne des empereurs bi coow li bëri. waaw moom kuñ ko jox bëgg na moom déggoo ma xam nga man parfois sama mbër dinay bëre sax may dute di def nii mel ni balance boo teg poids ngay def nii mais bu ñu nee Balla am na combat mel ni loolu da ngay sol lu rafet bu la neexee sax nga sol tout blanc toog tribune say yëre du tilim parce que da lay bégal nga dem ñibbi. nit dama koy waxal jàmbaaram man du sama mbër de mais sama gaañ la boo waxee mu ne ma ndiku mbamb nga dama la bëgg mais côté boobu man buy bëre am naa droit sax sol lu set wicc ci toog tribune barki parce que xam la moo tax moom sa xel day dal da ngay sañse lu rafet dem toog naan sa boisson mu kontaanal la dem ñibbi moom boo yeexee sax mu ñëw
loolu tax ma bëgg ko. mais yéen keroog yow mi toogoon stade gisoo Tapha Tine bu ñu xaw a jàpp ci mystique. yow bàyyi ma waaye mu ñëw mel ni ku ñu xabtal naan heure bi jot naag daa yéex ak naan ni tribune waa Guédiawaye dama leen di lekk. moom dafa ñëw mën a lekk Guédiawaye fa la lépp di xewee c'est le bimbam. Drago fan la génnee millions yi fan la fee lépp pétrole bi bu Siteu lépp Guédiawaye la. kon Guédiawaye dafa bëri ay phénomène lépp fa lay xewee. capitalu Dakar fan la. léegi Guédiawaye lañ koy indi. waaw kon nag roi bi nekk parcelle nga naan Guédiawaye. yow bàyyi ma wax ay waxu roi. ne léegi am ngeen empereur. bàyyi ma am nañ empereur moom roi boobu naxaar Siteu yalmin bi. nga ne. waaw na ko xaar borom liggéey ngir sa gox am doole pour say noonu. ne ko sama papa gi ñëw bàyyi mbëri. maam damay kuloot foofu. dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement au médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc